ay ca murit ay ca murit ay ca murit. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di am mbégte tey dellusiwaat ci jataay yi nga xam ni baaxoon nañ ko di ko ànd ak yéen muy jataayu xasida yi dañ ciy faral di ànd ak ay jàngkatu xasida yoo xam ni dañuy waxtaan ak ñoom ci njàng mi ak xam-xam yi nga xam ne nekk na ci biiram tey nag ñu war cee ànd ak Serigne Cheikhouna Mbathie mi nga xam ne xam ngeen ko bu baax ci ab yëngoom ci xasida yi ci réew mi ak yéen ñi nekk bitim réew itam xam ngeen ko bu baax ak ci ab yëngoom ci wàllu xasida yi Serigne Cheikhouna ñi am mbégte dalal la ci jotaay bi di la nuyu di la ziyaara ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñu seetaan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما إذ ملاء الأعظم إن ربي وهو الله تعالى حقا أجابني رب السماء والأرض بالذي سماء ومن قاد للسماء ونعم مالي قسما عجبني رب السماء والأرض بالذي سماء ومن قاد للسماء ونعم مالي قسما سلمني من الحدى لم ينعي من عدا وراد لي من اعتدى وكان لي وعظما مد لي الباخي الكريم جملة ما كنت أروم منه وشكره أروم ودع من تعظما أكرمني الباخي الخديم بأنني الحب القديم وجاد لي بما يدوم بحبله معتزما له كتابي شاكرا وطيب المشاكرا عبدا شكورا ذاكرا وببقاي عظما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته سيد مام تيرنو ما إلي دلو سيار بي بو باخ دي نيو مبولم ñi ne ci technique bi ñëpp di la bëggee bu baax a baax tey siyaare mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel site bi di leen ñaanal yàlla te di ko sàkku ci ñoom ginnaaw ba ñu ñaanalee Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér liggéey bu mu yéene liggéey Sëñ Tuubaa suñ borom kàttanal ko mu def ci lu kawe njortam ànd kook njabootu sëriñ bi ak taalibe sëriñ bi yëpp maa ngi siyaare ñëpp bàyyiwuma kenn. jërëjëf Serigne Cheikhouna yaakaar naa ni bay yi mu ubbee am na solo lool laaj bu njëkk bi rek mooy njàng mi ñu bari xam nañ la ci ñu bëggoon a xam rek kañ nga ko tàmbali. jërëjëf sëñ maam Thierno njàngum xasida mi moom xam naa bi ma koy tàmbali tuut tànk la nu lool naa ni boobu bu fukki at yi mateet day doog a mat ndax mën naa ni 87 bi ma koy door di ci dugg jamono yooyu lay doon boobu ak léegi loolu koo ko génne ci samay at la cay des du bari waaw boobu sëñ Abdou Lahad mi ngi fi wala ci ndam na bi moo nag njàng mi melagut nii comme nii mu mel nga xam ni daanaka ñu ci ëpp ñu ngi ci
xëy na booba gis gone guy jàng sax du yomb surtout classe gu toll ni man ca booba xay sëñ bi taw feexe lenu nu teel cee dugg booba ak léegi itam génnuñu ci ñoo ngi ci di ci nam na bi di ci def luñ mën ak luñ mënut suñ kem kàttan waaw dëgg la Serigne Cheikhouna boobaak léegi xaw naa yàgg wax nga dëgg waaye nag diggante bi li nga fi nemmeeku ci njàng mi li nga xam ne jàpp nga ni neex na la ak li nga xam ne jàpp nga ni boo sañoon dootul amati ci njàng mi maanaam naqari na la la booba muy ci ñu koy jàng ci sama classe gi waaw ak wala généralisé jëmmi njàngum xasida rek ak ñu ko seq ñëpp rek ku seq ñëpp ay xeetu jàngkat yëpp rek dëgg la waaw njàng mi day booba ak léegi li ñu ci nemmiku mooy dëgg la li ma wax sànq jamono yi ñu ciy dugg ñu ko daan def bariwul lool wuute na ak léegi nag ndax ñun sama classe gi ak ñu mel ni man ñëpp li leen ci dugaloon rek mooy ak bëgg booba jàngkat yi jàppuñu sax danañ dem ba yor ay bien ak yooyu ndax booba yooyu xewul woon daanaka jàngkat yi bu jëkkoon niñ leen daan classé mooy daanaka ay yalwaankat lañ leen jàppe woon kon ca booba ñun bañ ci dugg jàppuñ ñi dañ ciy am xaalis bëgg nu ci dugal wuute na ak jamono jii nga xam ni nag léeg-léeg nga gis jàngkat boo xam ni xëy na suñ borom dana ko wërsëgale dara donte loolu du dara ci njàngum xasida ndax njàngum xasida ak loolu bokkul dara ngay àdduna moom bokkut ak dara ak njàngum xasida xëy na ci la bokk ndax fay gi moom bu naree neex mën nga ko tàmbalee gis fii mën nga koo bañ a gis fii itam ci li nit ñi di seen xam nga li nit ñi di seen mooy teraangay àdduna ji mën ngaa gis koo xam ni àgg na dëgg-dëgg ci dayoo ba te am ko te suñ borom du ko wërsëgale teraangay àdduna te fekk aajoom faju na bu yàgg alaxira yow mi ci yor teraangay àdduna itam bul jàpp ni ka ko ci amut yaa ko ci féete kaw wala xasida yi dalaa wuy si dalaa nangul da nga am barkeb xasida te moom amu ko tekkiwul loolu waaye daal bu ma mënee tënk wax ji ci bu gàtt daal fi mu ne nii moom yëngu bi moom jaxasoo na waaye nag ñi koy defandoo bari ku ci nekk ak la la ci dugal ñii sëriñ bi rekk leen ci bàyyi ñii àddunaa leen ci bàyyi ñii aw tur waaye nag li ëpp solo mooy di ko def te sëñ bi tax boo ko def te sëñ bi tax xëy na lépp mën na la cee fekk si façon bi ñu koy defee itam day delluwaat ci wax ju jëkk ji rek ku ci àdduna bàyyi wala aw tur mën nga cee dugg ci noo xam ni mën ngaa jéggi frontières yi ndax daanaka léegi doy na waar démb rek maa ngi seetaan benn image boo xam ni ki doon ab jànkat la xam naa noonu lañ ko mën a tudde ndax nee loolu la déclaré waaye lam doon wax du xasaayit te niti àdduna yi la ci doon tudd loolu nag jéggi na dayoo moom dafa jéggi dayoo loolu moom war nañoo seetaat suñ bopp bu baax li ñuy wax ndëpp moom war naa amaat ci jàng bi waaw war naa amaat ci jàng bi waaw xëy na nag man ca laa bokk waaye nag war naa amaat daal waaw li ci des li ci topp mooy daaj bi ngay jàng jàngkat yi kenn ku ne daanaka ñu ci ëpp am na ñoo xam ne da am na ñuy roy am si ñoo xam ne nag yàlla dimbali na leen roy nañ nit ba mujj am seen daaju bopp boo xam moom lañ jàng daaj bi ngay jàng fan la jóge xëy na di nga jàng daaj yu bari am na daaj buñ la xamee nag boo xam ne waaw bëgg nañoo xam fan la jóge waaw man de moom njàng moom amu ci frontière mën naa ni daanaka jàngkat yi fi jot a génn yëpp mën naa ni roy naa seenum njàng loolu mooy awma ci frontière waaye nag dëgg la am naa sama daaji bopp yoo xam ni xëy na ku ko dégg ku nekk ci man nga koy déggee wala ci ku may roy yooyu am naa ci yoo xam ni mën naa cee fanaanee guddi ba asamaan set wala mu sax mu jéggi loolu te du ma roy kenn waaye nag ab jàngkat moom faaw mu roy mënul ñàkk
dinaa di roy jànkat yu bëree bëri rajaskat yeeg même jànkat yu mag yeeg dinaa leen di roy ma ni Baye Abdul Xaadir Sey dinaa koy faral di roy daaj bi ma doon jàng léegi ci sëñ boole la gën a siiwe doonte fent ko waaye ci moom la gën a siiwe dëgg la moom itam dinaa di toppandoo seenum njàng ñoom Baye Joxaaneeg seen Mbàkke Jaxateeg daaj yooyu yëpp daal amu ci frontière daal amu ci frontière waaye nag daaj yi ma yàlla sédd ma di ko jàng itam yooyu xam nga takku na mën naa ci fanaanee jàng ay guddi te du ma roy kenn tax may jàng ci baas yi daanaka su may rajas xanaa waaye lu weesu rajas bi rek dootuma roy kenn xanaa ma dellusiwaat njàngu mag ñi lu dul loolu rek sama jàngi bopp sama daaji bopp lay jàng. jërëjëf Serigne Cheikhouna ñu fàttali mbokk yi ñu ngi ànd ak Serigne Cheikhouna Mbaj di jàngkatu xasida boo xam ne xam ngeen ko bu baax ci taxawaayam ni ma ko xewoon ci njëlbeen gi taxawaayam ci xasida yi di ngay faral di jàng ay wolofal ñu bëggoon nag nga baaxee ñu wolofal boo xam ni nga jàngal ni tuuti ci wolofal boo xam ne bu jëm ci sëñ bu mag bi la. A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. mustafilun mafaalatun faailun àndaar la joj xalil mësu caan natt reer loola waral ma jóg di ca way saa sëriñ Seexul Xadiimi moo ma defal woy yu leer na ngeen ko woy bu leen bañ a def ay géwël maam Samba Jaara xam na ni daan doy na géer Cheikh Babacar jëneeri woyam duutu fay kay reeki njàmme lañ fi woyoon dootu réer jantum ngeneel ba fenke fi nun laay woyal te diiti man ma jékki di taafeeri weer ca ama saray lañ ko gis ak ay mbiram boobee ba tey jigéen juratul góoga góor yow soxna jaara jara way am nga ndam jéeg jépp ay xandeer lanu am nga or sa dooma tax bu suube ñaraw seeni kem sa doom sigil na bokki sëriñ Mbàkke Moor Tuubaa damoon na daam ma ko def ab dalam xabroom ba tax na waaju fa ñëw xol ba leer Tuubaa di suuf sumus la daloo ay xërëm mëseefu ko sobeel ci deret jun fi tuur donantewul ci baay ak ndey ab dëkkam xëccoowu ko ki ardo deful daani buur Bamba jagoob dëkkam ku ko bañ bul fi ñëw mooy def ci aw nitam lu amul fii ba keer mbooloo mu ànd gëm ko di jël seeni nos jébbal ko ak jagooma amul bii buur bul fas ni ay pexe ko waral nang ko gëm giñ naa ni aw nitam mënuñoo ànd réer. jërëjëf Serigne Cheikhouna yaakaar naa ni loolu neex na lool ci ab dégg macha allahu taala fi ñuy jeexale rek mooy xëy na message bi nga xam ni di nga ko baaxee mboolem ñi yëngu ci jàngatu xasida maanaam loo xam ni rawat na nag ndaw ñi nga xam ni xëy na dëgmal nañu xasida yi te itam ñu aaje boo leen doon woon daal yoon woo xam ni mën nañ caa jaar ngir mën a yegg tey fi ngeen yegg ci xasida yi wala mën a am li nga xam ni ab jàngkatu xasida moom la bëgg a am te mooy ngërëmul sëriñ bi wala mu man njàng mi ci boppam lan lay doon. jërëjëf sëñ Maam Cerno xam naa ni loolu gudd lay doon waaye jëm ko tënk rek te jiital ci suñu bopp ndax ñun ak ñoom ay nawle lañu waaye daal xasida yi ci suñu xam-xam bu gàtt képp koo xam ne suñ boroom baaxee na la nga dugg ci war ngaa xam yow yaay kan xam sa bopp nag mooy xasida yi dafa bari lu muy bañ
am na loo xam ne nangu ko te loolu boo ci duggee rek xam nga ko ndax loolu moom mooy lu ñuy seexlu lu nekk wala foo xam ne buñ la fa séenee mbett am wala buñ la ci déggee mbett am yow waris loo caa gis waris loo caa dégg war ngaa téye sa tànk foo wër la dem doo fa dem ci yenn jotaay yi waris laa gis ci jotaay yu baree bari da ngaa war a tënk sa bopp muñ lu baree bari muñ bànneexi àdduna yi yu ci baree bari da nga ko war a muñ ndax xasida yi liggéey yu mag la te moom mi nga xam ni moo ko doon def daan ko defal boppam takk ndigam di ko yëkkati lu ko ñor la kon bu yàlla dogalee nga nekk ci am nga tawféex ni ko sëñ Muntaxa di waxee waaye bu la yàlla dimbaliwul dëgg-dëgg rek man ngaa jàdd ndax ay lu mel ni ay fans li ñu koy wooyee ñu ci bari attanuñ ko nit ñoo xam ne bu leen ñaar ak ñett bëggee rek dañuy daal di soppiku loolu du dara adduna si sax boo ci nekkee loo mën a yëngu ami soppe dama yàlla jéggal li métier yi gën a suufe yi nga xam ni lislaam bëgg ko lislaam daanaka lu bon sax da koo seexlu boo ca nekkoon am ñu la bëgg kon soppe moom wuru laa mën a tax a soppiku waaye daal képp ku ci nekk itam saw njàngin nga jéem a bul di jàng rek di wéy del seetantal xaraf yi ndax lu ci am solo la ndax waaw jéem a man xaraf waaye ñu ci bari dañuy jéem a mën a jàng rek fexe ba li ñuy wax neex duñ bàyyi xel xaraf yi nu mu leen soobee lañ koy tuddee te jànkatu xasida moom la war a jiitu ci yow mooy nga jéem a xam xaraf dëgg la woy nag léeg-léeg mu conditionné la am na ci baat yoo xam ne fa nga war a taxaw pour nga taxaw fa du yomb waaye nag loolu des na la ko jéggal defe naa ndax léeg-léeg même kuréel sax am na ci loo xam du mën a ñàkk même njàng mi nga xam moo gën a wér muy kuréel léeg-léeg ñu xëcc lu xëccuwul te waaye woy moo leen koy poussé faaw ñu def ko il faut ñu am taxawukaay loolu nag xëy na la ci topp du bari waaye nag di ko topp sa bànneexu bakkan rek fu topp sa baat fu la neex daaneele fu la neex yëkkatee itam mën nay bàyyi xel bu baax a baax a baax parce que day daal bu fekkee da nga koo bëgg di jàng war nga koo mën a gëstu doonte xam ci dara lum néew itam doonte mënoo xam li sëñ bi jubloo wax waaye nga xam ci dara lum néew mën a firi arab tuuti lum néew nga doog cee dugg daf koy jar xasida yi bu fekkee da nga koo bëgg a jàng war na laa yitteel nga jéem cee sonn dara lum néew maa ngi koy digal sama bopp di ko digal ñi koy yëkkati ñëpp ak itam nag bàyyi ñu ñuy wër ñuy bàyyi xel po mi bu baax a baax surtout po mi bari na lool ci xasida yi bari na ci lool xaw ma nu ñu def ba mu dañ nag waaye bari na ci waaw adduna moo xëy na moo ñu ci poussé léeg-léeg itam nit ay soppeem danañ ko dugal ci loo xam ni bu ci duggee ba dugg ñoom ñooy wulatu ko ni kii kat day foo yoon nag war ngaa bàyyi xel loolu war ko daal xasida yi war nañ ko gën a sellal niñ koy jànge gën a sellal ginnaaw ba ñu sellalee suñu xol ba pare ñu sellal njàngin wi ak niñ koy defee ñi koy jàngalu itam ñu di ñu gën a dimbali ci loolu waaw ñoom itam am nañ ci part de responsabilité maa ngi jéggul xëy na wax ji dëng na waaye lu baax rek laa ci jublu lu ci jub sant ko yàlla lu ci dëngit nu jéggal ma ko rek waaw jërëjëf sëriñ Cheikhouna yaakaar naa ne wax ji am na solo te itam mëntoon a ñàkk ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm ci jataay bi ak xam na ni jamono xat na yitte yi bari na waaye itam xam guñ xam yittewoo ngeen yittewoo jamono ju ne liggéeyal sëriñ bi rawat na ci xasida yi moo waral ngeen bàyyi seen yitte yëpp ñëw ànd koog ñun ñoo ngi leen ci sant bu baax di leen ci gërëm di ñaan suñu borom mu nangu seenub liggéey te yàggal leen fi lool ngeen ànd ak bu wér ñoo ngi gërëm bu baax a baax sëriñ Mbacke Mbegere mi nga xam ni jamono ju ne moo ñuy jàppandalal ba nit mën a jàkkaarloog ñun di ñu dégg ñu gërëm sëriñ Moustapha Guèye sëriñ Abibou Diop di leen gërëm itam ci safoo gi saa su ne ak di ñu bàyyi xel
moo xam ngeen nekk ci biir réew mi wala ngeen nekk ci bitim réew ñoo ngi leen jox dig daje ci beneen jotaayu xasida ak kaneen ci jànkatu xasida yi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.